naa la waaw xam nga dugg fii nii dem am lu ma kose ñëwaat. ok dégg nga nag ma xaar de. ah baax na. salaamaaleykum. ça va. am jàmm. fi nga dëkk. kee nga àndal kii rek laa xam. yow nag yaa def teeru. yow kii xam nga ko est-ce que. xam naa ko lan la woo. da ngeen a génn. ñu gën di sayoo. yéen a ngeen a génn. di sayoo. ci démb de mu ñu livré ay nen. livré ay nen de ba sàccal ma ko sàcc sama téléphone yi kii lii xamee naa ko kii lii nen xamee naa ko entreprise entreprise yi nen kay mais kii kay sama téléphone mère moo ko sàccul démb te moo ñëw livré nen xam nga corona moo tax ñun génn kii xamee naa ko te bu fi ñëwee moom man ak moom dina am japan mais xam naa yow laa siy xool moo mais da fi ñëw ñu baani caaxaanu da nga xam ni soo si waxalam man kii xam naa ko bu baax. merci baa mu ngi ñëw ma dama jox sa numéro. yow daa taxaw bu mu ñëw daal. waaw jox ma sa numéro balaa muy ñëw balaa yaa ma gën a xam jox ma sa numéro. naa gëmul ngay wax. ankay gëm naa ko mais xam nga ay problème laay bañ jox ma sa numéro nag yow nga bàyyi si xam nga def ah. plus sayoo. maa ngi jéem. waaw mais man. waaw ko xoolal la laa gis après dégg nga. bébé kii nga la. xam laa wax te fii nga ma fen naa ma si entreprise nga liggéey te fekk yaa jaaykat net bu mag nga. ah léegi daal yow sa benn soi-disant bi day ñëw may jënd ak yow. loolu sama yoon woo. waaw loolu la. xaatal nga wax. booy ça va waa ji. booy teel sa loxo laa la wax kii la nga wax nii. kan. ma la laa nee na nga jaaykat net bu mag nga yaa sàcc téléphone yaayam. ama téléphone bi. booy doo teel sa loxo yi nga naan ma ay nii rek ngeen fi nekkee. waaye téléphone bu ngeen jëloon démb. nit ki day nekk si couple ngay koy yàqal nii suñu kaw. booy booy damay tooñ. waaw doo nekk nit yow. waaye waaye nañ dem bul déglu wax soxna si kii yow booy toogal sa place. bébé bébé nañ dem sooy waxal kii day am lu fa neex.